والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد والآله وصحبه وسلم تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد للفاتحة لما أغلق والحاتم لما سبح ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. mbooloo mi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, mag ndaw góor ak jigéen, di nuyu bu baax a baax sunu jëwriñ yi nekk ci baas bi, di leen siyaare bu baax a baax te di leen jox seen wàccuwaay. di siyaare bu baax a baax sëriñ maam Cheikh mi fi génn sànq, ñu ngi koy siyaare bu baax te di ko nuyu te di ko ñaanal lool comme ni ko Baye Mor waxee. di nuyu ñëpp nag bàyyiwuñ kenn ndax buñ limee rek dañuy juum, waaye nag dafa am loo xam ne il faut ñu leeral ko fii ci mbooloo mi, ndax Baye Mor mi yàlla moo ñu boole ak moom. avant tout gaa yi cant gi nga xamante ni si ne amal nañ ko Baye Mor te ñu lottu lool ci kàddu gi ba tax ñu yëkkati ma ko jox ma ko, man tamit ma lottu lool ci kàddu gi te di ko jéggalu bu baax te xam ne samay mag rek ñoo nekk ci baas bi, waruma yëkkati kàddu ci seen kanam, waaye maa ngi koy tuub te xam ne ndigal moom caabi la rek, bu ëppee du ubbi bu yeesee du ubbi. ñoo ngi koy tuub bu baax a baax. waaye danoo ameel Baye Mor ak cant goo xam ne buñ ko cantut fii te gaa yi ma yóbbante Baye Mor, gaa yi ameel na la cant goo xam ne ku am na commencement mais amul yam. Baye Mor nag yàllaa ñu booleeg yow, dañoo ànd ak yow te li may wax dama bëgg mu leer ñëpp dégg ko, parce que li may wax ragaluma ci man, du ma ragal, doomu surala. Baye Mor li ñu boole ñun ak yow barke maam Serap Fall Lamp tàqale wuñu ñun ak yow. lii day gën a neex, bis bii day gën a taaru te mi ngi ñëw ci suñ kanam. leen rek lan lay ñaan nga ñaanal ñu ko suñ borom, nga ñaanal ñu suñ borom mu may ñu gudd fan, may ñu wér, may ñu doolay poos. après leneen li ci des lépp ay détails la, mais li ñu booleeg yow Baye Mor tàqale wuñoo ak yow. li olof naan la ko tëgg tësu ko, billaahi wallaahi li ñu booleeg yow la ko tëgg tësu ko. gaa yi nag ñu ngi cant bu baax, cant gi am na commencement mais amul yamukaay. heure bi mi ngi dem te temps bi dafa gàtt, mais li may tënk lu ndaw la, muy Baye Mor dan laa jàpp te yàlla tax, comme ni ñu jàppee ñun te yàlla tax. yaa ko wax fii sànq, yaa ñaan sëriñ bi mu indil ay star, indil na la ay star yaa ngi ni toog te ragalul ci dara. loo ne Baye Mor ñoo ngi ci, loo ne ñoo ngi ci, loo nekkul nekkuñu ci, loo bëgg bëgg nañ, loo bëggul bëgguñu. ñetti kàddu lay tëjee, xawma leen, gisuma leen, dégguma leen, waaye ku bëgg a am jàmm Baye Mor na la may jàmm. wasalaam. Madun toogal. xam nga sëñ Madun mi comme tey day bisu leeral, sëñ Madun mi sànq bi ma nettalee fi mu jaar ak sëriñ bi loolu murid yëpp ñoo ci bëgg. kii àggoon na ci ñu koy yuuxoo ne faatu na. biñ ko indee fii bi sëriñ bi defee li mu def ba noppi moom moo demal boppam dem ñibbi. barke Cheikh Ibrahima Fall seere yaa ngi ne ay mbokkam yëpp yu xoon na ko ne kii faatu na ngir da am lu mu lekkoon. waaye bi mu ñëwee fii lépp leer na. yee dama ne montar yu baax yëpp ñoo bokk heure, yi ci des yëpp dañoo retard. li nga yor danga koo jënd xëyoo xëy mel nii. ki ngay woote dañ ne kër sëñ Tuubaa lu nee na man Cheikh Ibrahima Fall lu dul Cheikh Ibrahima Fall wasi na digg naa ko kër sëñ Tuubaa. waaye bi ko sëñ Tuubaa gërëmee ñëpp xam na ne gërëm nañ ko. ci sëñ Madun mii da nga koo dimbale ñi mu àndal ñëpp. gaa yaa nga ne toog koo xam ne say mbokk amuñ ñëwoon ci yow yaakaar jàppoon na ne saya
ba àgg ci di la yuuxoo ñu indi la fii ngay dem di demal sa bopp tey ñëw toog di wax ànd ak waaju baax rek moo ko man sëñ jéeri waa daan suko te ne woon ku ma laal baax ku laal ki ma laal baax ñu ne ko koo laal mooy dama laal bamba ku laal bamba baax rawatina waaye maam Cheikh Ibrahima Fall ji nanu xam ki ñu àndal mooy kan xëy lu xëy mel nii mu mel lii mu am da koo jënd dafa liggéey ban fayee kooku ku ànd ak moom nag da nga am fit da nga ñeme ndax moom réeruñu sëñ Madou yàgg ñi nga àndal liggéey bi ñu ngi ñaan ci doole sëñ Tuubaa ëllëg bu ngeen ñëwaat kenn ci yéen li fi dem lépp na ko kenn joxe yóbbaale ñëpp ndax am ngeen yéene ndax lii yombul tëj seeni place ñëw ngir jëmmi sëriñ bi loolu sëriñ bi rek moo ko jar sëriñ bi xolam dafa sedd ci yéen ndax liggéey bii amoon na ñu ko àndal waaye bi mu leen ci gisee xam na ne maam si Ibrahima Fall moo leen wommatal andi leen ci moom ngeen ànd ak moom liggéey bi ñoo ngi ñaan ci doole si Ibrahima Fall ku ci jëf ab dërëm yàlla na si Ibrahima Fall fay yëkkati la ba ñëpp seen la kàddu yooyu laa ne woon naa ko seere ndax maam si Ibrahima Fall ni ne woon di leen wax yu baax yi ndax bu ko ñenn ñi déggee man cee roy yii yu baax yi la ku la defal lu baax danga koy sant bu ñëpp teewee nga sant ko ndax ki tax ngay dund kooku boo ko santul doo gor